leen nuyu bu méngoog jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba ngeen toog ak jotaayam fii di leen nuyu ci suñu tur en tant que président assemblée nationale loolu waral délégation bi ni mu bindoo ci ay mbokki député depuis vice président yi ba député simple yi ñëpp ñëw ànd ak ñun gunge ñu di leen nuyu ci turu kuréel gi ñu jiite ci wàllu politique loolu waral it lu bëri ci délégation bi ñu gis ci ay jëm ni ñu ràññee yoo xam ne ci wàllu woowu la ñuy di leen nuyu waaye di yëkkati nuyoo bi teg seen loxo jagleel ko mbooleem seen njabootu Cheikhul Khadim ak fu ñu munti nekk di leen nuyu di leen ziar leen delloo seen wàccuwaay di nuyu mboolem seen taalibe yi mboolem seen mbokku jullit ñi waaye mboolem seen askanu Sénégal ak fu waay mun a ne ñu ngi dajale ñoom ñëpp nuyu leen ci li gën a sell ci nuyoo muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di am mbégte nag teew fii tey wala teewati fi waaye mbégte bi day yokk su dee teew gi li ko waral mooy li ñuy dëgmal muy bés bu màgg boobu nga xam ne ñun ñëpp dañ ciy ànd santale maam borom Touba boromam ci li mu ko defal muy bés boo xam ne yàgg nañ koo teewee di ñaan yàlla mu may ñu teewaat ko ñun ñu fi nekk ñëpp ay ati at am mbégte lool ndax borom bés bi dafa di koo xam ne dañoo am cofeel lool ci moom waaye it muy suñu royukaay bu ñu fonk ko lool cim njàngaleem cim jaar-jaaram ak ci doxalinam Cheikhul Khadim mun nañ ko jàngale ci fànn wu ne nun nag suñu xam-xam soriwul ci baatin ak lépp loo xam dafa jëm ci mbirum pas-pas waaye ci mbirum zahir ci boppam te ñu ciy yëngatu ñun mooy lépp luy doxal réew ak lu koy ñoŋal yàgg naa wax ni modèle bi nga xam ne moom la Cheikhul Khadim jàngale te weesul modèlu islam buñ ko jëfee rek gis ci résultat ñun ñu koy woowee patriotisme wala ñu koy woowee souveraineté mooy moom sa bopp ndax ku moomul sa bopp rek mënaloo sa bopp waaye mënal moom sa bopp dafay jaar ci mënal sa bopp. ay fan ci gannaaw dama doon waxtaan ak sama benn wëllëre di sama xarit moom Sidi Maxtaar Ka ñuy waxtaan mu may fàttali 1926 bi sëñ Touba jubluwee ci liggéeyu jumaa ji sant ñëpp ne ku nekk na fexe ba dajale 140 francs defe naa mooy ñaar fukk ak juróom-ñett su doon suñu fan yi duñ ko jàppee xaalis waaye ci jamono mën na mi nga tuuti ak xaalis mu ne kenn ku ne na góorgóorlu ci dajale lu toll noonu ñëw def ko ci yoonu yàlla gi mu teg ñi ni tubaab bi de bëgg a jubóog man tax na su ma nangu woon mu defar jumaa ji ba mu mat sëkk waaye su ma ko nangu woon it fa lay jaar moom ñu ko faw ndax ku la mënal sañal la ku la mënal sañal la mënuñu am jàngale bu wees boobu ci souveraineté mu yokk ci nag ne lépp lu ngeen di sumbati leen ko jaarale ci yoon woowu te ku xam Tuuba ak ni muy doxee ak jaar-jaar yi ak fi mu jóge ba nekk tey dëkk bi mu doon nekk ñaareelu dëkk ci Sénégal te moom borom Tuuba bi mu koy sanc gëw ma ni wees woon na ay quelques néegu ñax li nga xam ne li andi loolu mooy topp ci njàngale googu ba ci
lii ngeen mujjee sumb ci yeesalaat jumaa ji liggéey jumaa ji saa su amee rek dañuy gisaat njàngale sëñ Touba boobu te weesuwul nag nit ku ne war ngaa fexe kenn mënul dem ba ne soxlaatuma kenn ci àdduna waaye fexe ba li ëpp li nga soxla nga mënal ko sa bopp. loolu bu ñu ko doxaloon ci réew mi tey lii ñu dal ba ñuy wax bor bu ñu àttanul ba lépp lu ñuy def ñu ngi yaakaar ni bu ci bitim réew àdduwul mënuñoo dem ñu doxaloon jàngale googu tey duñ ci yegg. sëñ Cheikh Gaynde Fatma daan na wax naan nit ñi da nga leen di laaj ci li ñu am li ñu mën waaye nga def ko fi ñu xam. loolu it njàngale la gu am solo ci ni ñu yoree réew ba ci ni ñuy jëlee li ñuy soxla wala li ñu moom ci lémpo waaye gannaaw gu ñor koo def fi nit ñi xam. nit ñi soxla nañu ay tali soxla nañu assainissement soxla ñu def ko foofa. kon njàngale yi ñu ci mën a jël kenn xamul nu mu toll te du tey laa ko commencé wax yàgg naa ko wax ba tax nag su dee jëmm ju toll noonu la ñuy màggal dañuy santale yàlla ci lim ko defal te muy lu nit ñëpp gis teg ci seen bët day doon mbégte ci ñun ñu dellu si waat jàkkaarloog seen jëmm ju sedd gi ñëw ànd ak suñu délégation feddali kóllëre googu feddali cofeel gi feddali taalibe gi feddali it suñu pas-pas ak suñu gëm-gëm ci modèle boobu nga xam ni modèle gënu ko ci liy defar réew modèle gënu ko ci liy defar réew di feddali it ni moom wax na ko léegi dëkk bi ku am tuuti jàngat wala ku am tuuti gëstu ci diine di nga xam borom dëkk bi li mu namoon ci dëkk bi mu koy sanc mooy lépp lu ñuy def ci dëkk bi rek na méngóog digle santaane ak tere islam loolu moo ko taxoon a jóg lépp lu fi nit di def di wax ba ci colin ba ci doxalin ba ci gisin sax na méngóog loola loolu nag ñi ngi feddali fii sëñ bi fii léegi ñoo ngi fi bu soobee yàlla dinañ ànd ak yéen ci sàmm orma dëkk bi sàmm orma dëkk bi moo tax léeg-léeg sax dinañu ragal ñëw ci dëkk bi suñu xel dina ci nekk ñu am yéeni waaye dinañu ragal ndax léeg-léeg nit ñi mënoo leen maîtriser ñenn ñi dañoo xaw a xër dinañu def lu xaw a ëpp nit ñi ne moom la fekkewu yëgoo sàmm orma dëkk bi ak xam li dëkk bi laaj li mu bëgg li mu nangu ak li muy tere gaw mu ni am na ku ñu xam kon loolu ñu koy seddewaat fii di daaneel kàddu bi nag ci dalal seen xel ndax dégg nañu seen kàddu ci lépp lu jëm ci jàmm te biñ leen xam ba léegi kàddu googu mosul soppi jàmm nag ci la lépp xaj bu ñu toogee fii tey di màggal jàmm fi am bu doon li xew yenn réew yi moo fi xew du ma ne duñu màggal waaye dina ko def ci anam bu wuteeg gi jàmm jooju nag amul ku ñu ko gën a bëgg amul ku ñu ciy gën a dox te ku ñuy déglu saa su ne li ñuy wax njaboot gi bu leen nit xosee sax romb leen ko ne ko salaam bu leen nit dóoree ne leen ko salaam bu leen nit xasee ne leen ko salaam ndax bu dul dara jullit dafa war a bëgg jàmm rawatina nag bu bay nga ruuj nga ji nga taw fekk na la ci dëndu fekk na la ci jafe-jafe ju ne fekk na la ci ba mu des su dul góob gëm naa ne ñun ci foofu la ñu toll ku dese nag lu dul góob soxlawoo ay njéeréer yu ñëw soxlawoo taw bu ñëw ci jamono bu ñu ko soxlawul soxlawoo lenn lu niroog fitna li ngay soxla rek mooy jàmm am ba nga mën a góob ci nu mu gën a rafete ñun foofu lañ ci toll fu fitna am rek ñun ñooy ñàkk ñuy toog fii kon ñuy dellu feddali ni bu soobee yàlla waxuma la sax luy andi fitna waaye fuñ ko séen
daan daw ndax amuñu luñ ci gañe amul luñ ci mën a am di leen feddali nag suñu taalibe liñ leen yàgg wax rek doom a ngi taalibe ngi saa su ne ñoo ngi déglu seen xalaat ak seeni ndigal di gërëm nag mbooleen seen njaboot gi di leen ko dénkaat njabootu Touba gi yëpp te moom sëñ Cheikh Thioro jiite ko di leen ko dénk di gërëm ñi fi toog ñëpp di ñu jàppale ci liggéey bi di ñu yedd di ñu conseiller am yëg-yëg si ñun ñi ne ci biir kër gi moom soxna maam Xari Mbàkke ñoom ñii nekk fii ñoom sëñ Mouhamadaan ak ñoom sam Abdou Góor ak suñu sëriñ yu baax ji nga xam ne sonal naa ko lool sëñ Moustahine ak mbooleen seen su ma limee rek dinaa fàtte ñenn ñi ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp ci toogaay bi ci taxawaay bi di leen sant bu baax asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. daanaka xawoon na mën a yem foofu. mu ne daanaka xawoon nañoo mën a yem foofu. mu ne ndax waxi président Ousmane Sonko. mu ne li ñu bëggoon a dégg lépp te naroon ko wax. mu ne lépp waxam ji yóbbaale na lépp. mu ne déglu nañ ko bu baax. mu ne rafetlu nañ ko bu baax. mu ne dool na suñu yaakaar. gën naa dalal suñu xel. sedd na suñu xel suñu xol bu baax. noonu rek la demee. suñu yéene itam ñoo ngi leen koy seereel bu baax. suñu borom lañ koy seereel. mu ne yaakaar naa ñàkkul ci président mi xam. te man loolu mooy dëgg ci ñun. mu ne ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla dénk taxawaay bi. am nañ ci ñoom yéene bu baax. mu ne am nañ ci ñoom it yaakaar. mu ne am nañ luñ ci xam. mu ne kon nag loolu. te loolu ñu ci xam. mooy suñu njariñ ñun ñëpp. kon noonu rekk la demee. ñoo ngi sant suñu borom bu baax. ci tolluwaay bi. ndax dolli gi mu dolli suñu yaakaar. di sant ñi nga xam ne. ñoom la yàlla def. ñu yor taxawaay bi. muy liggéeyu àdduna bi. mu ne loolu suñu xel dal na ci ñoom bu baax. ndax lii nga mujjee wax rek. mooy lépp. dégg nañ ko bu baax. mu ne kon li ci am solo. lu nekk ci ñun ci yéene ju baax. tàmbalee ko ci ñun kilifa yi. ñoom kilifa yi. ba ci Sénégal gépp ba ci jullit yépp sax. mu ne loolu yàlla rekk laa koy seereel. mu ne kon la ca des mooy sant rek. ak ñaan. ñoo ngi ñaan ci suñu borom. ñoo ngi ñaan suñu borom. ci barkeb sëriñ bi. ñoom ñi nga xam ne ñoom la yàlla dogal ñu teg leen ci réew mi. yàlla gàttandu leen ak tawfeex ju rëy. li ñu yéene lépp. yàlla bàyyi leen fi. te wéral leen. te kàttanal leen. bañ àggale seen yéene. gannaaw yéene ji moom. njariñal ñëpp la. mu ne kon loolu rekk mooy li ci am solo. jërëjëf. jërëjëf président Ousmane Sonko. ñoo ngi sant bu baax. mu ne kàddu yii nga mujjee wax rek.
doy na lépp jarul dolli dara xanaa gën a dalal suñu xel rek di la seereel rek ne gannaaw buñ ko seeralee suñu borom yéene ju baax rek moo fi nekk. fii ñu toog sëriñ bi rek lañ fi toogal tooga fi ak taalibe fas yéene doon ab taalibe ba faw ndax sëriñ bi amul mbokk taalibe rek la am kon nag na seen xel dal bu baax ndax nekkul sëriñ bi boole gi ko suñ borom booleeg Sénégal mu ne Sénégal am na ci tawfeex ju rëy buñ ko xamee ak buñ ko xamul kon xel mën na fee dal sëriñ bi fàggu na lu mat a fàggu te réew mi ca la bokk ñaan na it lu mu war a ñaan ak ñaan na ko te réew mi dara jiitu ko ca lenn jiitu ko ca mu ne kon président Ousmane ñoo ngi lay seere suñu cant yàlla bu baax di leen seereel suñu cant ak yéen ndax lu baax rek la ñu yéene ci yéen ndax xam nañ yéen it lu baax rek ngeen yéene kon ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal suñu borom gàttandu leen ak tawféex liy sémb bi di rëy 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 yàlla na ko suñu borom yombal te yéwénal ko te barkeel ko loolu rek la ñuy ñaan loolu buñ ko dee ñaan ci réew mi yaakaar naa ne yéen lañuy gën a dimbali ginnaaw yéen loolu mooy seen yitte mooy seen yitte mooy seen yéene mu ne lu ñaan ci réew mi rek yéen a ci jiitu kon jërëjëf liggéey baa ngoog ñoo ngi fi daal mu ne fas yéene sax ci li nga xam ne mooy suñu warteef bàyyi leen ci xelit bu baax loolu la yàlla dogal kon bayo boo seen xel dal bu baax te ñu bokk ànd góorgóorlu di yéene lu baax di def lu baax di wax lu baax mu ne sëñ Tuubaa loolu la gën a fésal ci ay ndénkaaneem yéene lu baax di wax lu baax di def lu baax te yàlla tax nag mooy tax mu am solo mooy tax mu am njariñ yàlla nañ ci yàlla dimbali ba def ci ñun loolu jërë ngeen jëf